Pastef yi ma fekk bi ma geesoo daj si yéen sama xol bi dafa sedd ba nga xam ne mënu ma ko sax wax te xalaatuma woon sax yéen a ngi fi ndox mi rek laa doon yër lii 5 ans laa fi am depuis boobu ba léegi lii laa fiy fekk tey fii ma toog di waxante sama kër bu nit ñëwee sax damay am gàcce sama bagage yëpp dama ko wut ay bidon togare ko ci kaw ndax lépp ma wékk barki démb ci taw bi ñëpp a yuuxu wal jàmminaar gi amul kër goo fiy dugg te fekkoo fa ndox néeg yëpp a ngi fees dell fi mu toll nii ñi tene seen morom nooy foog di tërandal seen morom ñi si des ñun nag amuñu maire dañuy ñaan yàlla Pastef ñëw leeral yoon wi ba mu leer ñun amuñu maire te maire bu fi taxawati di nga gis sa bopp di nga gis sa bopp du nee na day xeex daf nu yar ñun ñoo koy yar moom balam nu yar damaa yaakaar ni lii nag waroon naka man yee si élection yi mu génn ba tax na ni daanu wàññi seen njëgu dund gi xool fu am ndox ñu ngacc ka ba mu set waaye duñu toog naan dañuy yar nit ñi xanaa xamul ni day gën a métti ñoom fi mu toll nii xam la ñuy def sàmbay bañ ku mbay rasu daan leen wan nan la ak naka la daan ni leen wan ni leen tamit ñun ñoonu moom 10 000 francs jëndatunu saaku ceeb jëndatunu te mësuñu sax jënd t-shirt jëndatunu mbubu xartum jëndatunu ndax suñu matériel yi ñuy jënd di ko def suñu biir kër yi ak suñu kër yi ñuy jënd moo ëpp fuuf 10 000 francs wala saaku ceeb te saa bu nawet ñëwee ñu sonn ñun sonn nañu ñun fii élection ba élection nañ fii gis politicien bu ñëw taxaw fi barki démb la ñu xam ne Aba Mbaye heure bu nekk mi ngi fiy jaabante ak otoom Seydina ngi sama gannaaw te du élection du dara élection yi far gisuñu ko sax Seydina ngi sama gannaaw xanaa kon nga xam ne kooku liggéey rek a ko ñor kon dañ leen di ñaanal xoola fii day takk jëppe rek si Pastef waa na dellu gannaaw mukk gis nga nag sama càmmin yi dama leen yërëm ndax heure bu taw amee wallahi les azim 2 heures du matin 3 heures du matin boo génnee yaa ngi fexe nu ñu fexee ndox yi dem dañuy mujj obligé dugg ci kër yi di laaj 500 pour jënd essence kenn fekkunu fi kenn dimbaliwunu fi Aba Mbaye de lañu gis ñu toog ba jéeg saa rek waa Pastef indil nu groupe indil nu essence te laajul nu téeméer comme nag nii nañuy liggéey daal leen wan nan la ak naka la te gisaguñu dara nañu xool du dañuy for rek duñu mës a siggi dañuy sëgg rek di jeex te duñu mës a siggi bàyyi leen foofu